زارا جيول بالله فارقت نزارا جيول محمد الباكي خادم النبي kooku sang la كدل والي kooku sang la خمل برب توبا كدل لسان خمو برب توبا بابا سانغلا كدل والي di siyaare sunu sang bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Khadim nekk maamam mooy sunu sang mooy sunu sëriñ mooy sunu lépp kon njaboot Sëñ Tuubaa bu taxawee yaakaar naa ne képp kuy wax ci am ndigal rek nga war a waxee waaye buñ la ko mayul sax dangaa war a noppi kon sang bi ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi waaye di siyaare sëñ Mahamadul Bachir ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar di ko warmaal bu baax a baax waaye di siyaare sëñ Xaadim Mbaj mi nga xam ne sunu borom dafa dogal moo nu boole ak Cheikh Amadul Bachir mu doon koo xam ne tamit ku ñu jàpp la te lim ñu jàppee tamit sëriñ Touba rek la yaakaar naa ne bu gisatoon ci ñun sëñ Touba daf ñuy bàyyi ndax man képp koy wut ci ñun sëñ Touba te gisoo ko ci ñun dagal nañ nga bàyyi ñu ndax wëruñ kenn ku dul sëñ Tuubaa moom rekk la ñuy wër muy roy tamit ci sunu jàmbaar ji nga xam ne moo waral mu jox ñu cër muy jenn jëmm ju baax ju ñuy wax sëriñ Aliou Seck Wanaar sëriñ Aliou Seck bokkoon ci góor yàlla yi fekki woon sëriñ Tuubaa Sarsara wax nañ ne bi mu demee Sarsara fekk fa sëriñ Tuubaa daf ne ko ndax bi muy jub Sarsara juróom-ñaari yoon yi nekk Sarsara yoon wu ne sëñ Touba dafa teg ni tàcc ñoom di sekk yoon yi nga xam ne fa la sëñ Aliou Seck jaar sëriñ Massamba Mbacke mi rekk sëñ Touba la fekk mu taxaw fa nee na bi sëñ Aliou Seck ñëw na yokk sëñ Massamba na yëg na ko yaay gan gi jógee Saalum mu ne ko waaw mu ne ko yorul la sëñ Touba soxla bi mu ñëwee nuyu sëñ Touba na ko noo tudd mu ne ko Xalliyu laa tudd mu ne ko Waliyu sant wi mu ne ko sekk mu ne ko sëkk xalli wi mu ne ko sekk mu ne ko sama borom de moo ma xamal ne sa juróom-ñaari cër yi benn mos cee mooy yàlla wax nañ ne bi sëñ Aliou Seck nuyoo sëñ Tuubaa fekk na Jibril alayhi salaatu wasalaam mu ngi toog ak sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa jàmmalanteeg moom ba mu yàgg mu ne ko Aliou Seck mu ne ko ba daan ko gis kii mu ne ko waaw mu ne ko kii de daan naa ko gis waaye dégg naa koo gis tax ko sëñ Tuubaa daal kooku mooy Jibril na ko xalli yu mu ne ko sekk mu ne ko duwutoon man di yow damaa xëy rek nga gont na ko fii ma toog su ma fi toog daal di sekk yaa fiy toog sëñ Tuubaa doon jëmm ju xam ne kenn xamul li mu doon ndax sëñ Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy magi mag mos na ñëw fekk dongay sëñ Tuubaa yi di liggéey def tànki neen ci naaj bu tàng lool mu dal di ñëw ci sëñ Tuubaa moom sëñ Maam Mor Jaara na ko dong yi de yërëm naa leen ci tànki nañu am naa yu tàng wi nee na sëñ Tuubaa na ko sëñ Maam Mor Jaara wax sëñ Tuubaa na ko am na jënd jëmu ju ñëw Ahmadu Seexi nee na taalibe bu ko liggéeyal ba benn fan mooy jaamu yàlla téeméeri at ñu nangu sëñ Tuubaa na ko sëñ Maam Mor Jaara dellu waxaat sëñ Tuubaa na ko am na jënd jëmu joo xam ne nee na ku ko liggéeyal benn fan tiyaaba téeméeri at la sëñ Tuubaa na ko ba mu yàgg mu ne ko Maam Mor Jaara kanaa xamoon ne man Ahmadu ku may sàkketal buum nga dag nga koy fasaat mopp jaamu yàlla junne at ñu nangu mu ne ko man Ahmadu ku may sàkketal buum nga dag nga koy fasaat mopp jaamu yàlla junne at ñu nangu kon nañ sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax moo nuy dimbale tey moo nuy dimbale ëllëg ku bëgg a jekk wala nga bëgg a jekk wala nga bëgg a am tawfiixi adduna ak tawfiixi àllaaxira na nga jóg ci liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa nag li sang ba waxoon mooy jëf ak jàng ak julli yi ñetti jëm ku leen saxoo ngir yàlla bis dana ñëw doo xëy di miim liggéeyal sëñ Tuubaa dara jiitu ci dul jaamu yàlla di julli waxtu yu juróom di jàng alquran di jàng xasiida te fonk mag ñi nga xam ne ñoo la fi sëñ Tuubaa bàyyi di siyaare ji sang yi te xam Cheikh Mouhamadul Muntaqa dafa doon royuwaay ci yoonu murit jale bi ko jiite ñu doon xalifatul haam
doon xalifa bi nga xam ne moo jiite mboolem xalifa yi nag kooka dafa doy ñu ciy xool guddi di ci xool ba cëkk bu ñu dara yàqal sunu jaamu yàlla bu ñu dara yàqal li nga xam ne moom la mag ñi nekkoon ñu nekk ci lépp lu mag ñi bàyyi nañ ko bàyyi waaye taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne tamit nag foo toll yaa ngi fo di dugg ci loo wartu dugg di wax loo wartu wax foo dem yàq moo la fay yóbbu di jaxasoontal ay jigéen loola taxul Sëñ Tuubaa di wax ki nekk ci yoon wi rek la Sëñ Tuubaa di wax la góor ga waxoon Sëñ Fall Mbakke Sëñ Fall da koo jot yoon wi dal di ko yóbbaale ñu dem ba ci yoon bi ko Sëñ Fall wàccee mu ne ko bu Mbakke de bu ëllëgee nii rek de mu ne ko nañ leen fekk ci yoon wi rek suñ leen fekk ci yoon wi yóbbaale waaye suñ leen fekk ci yoon wi duñ leen yóbbaale kon nañ tegu ci yoon ndax moo ñuy dimbale tey te moo ñuy dimbale ëllëg rus nag mooy am murit boo xam ne boo ne ko jàkk doo gis Sëñ Tuubaa ci moom murit bu doon murit boo ne ko jàkk da ngay gis Sëñ Tuubaa ci moom te xam ne Sëñ Tuubaa da koy dimbali ci biir dimbali ci biti deretam day jaxasoo deretu Ahmadu doxinam day dox jaxasoo doxinu Ahmadu waxam day jaxasoo jaxoxi Ahmadu waaye ku la gis na accam kooku du murit murit day sell murit day nangoo jaamu yàlla murit day gàtt tànk day gàtt làmmeñ waxi adduna yi fomi bu ñu ci kenn di gis ab murit day nangoo jaamu yàlla ëpp ay rakk ku sa xam ne sa sëriñ daa julli ba julli ca géej ga boo demee di nett li naan sama sëriñ da julli na ci géej gi te doo julli tisbaar doo julli takkusaan doo julli timis doo julli gaye wallaahi yawmal qiyaam doo dajeek Ahmadu nañ sax ci julli tey jaamu yàlla tey liggéeyal sëriñ bi loolu moo ñuy dimbale tey moo ñuy dimbale ëllëg jataay bi nag sunu xel dal na fi lool ndax bi ñu ñëwee ba léegi de ñun li ñuy dégg mooy xasida yi te xasida yi ni ñu koy déggee noonu rekk la ndax Sëñ Tuubaa bi mag ñi di jàng mu naan ko Masamba nan ñuy jàng yàlla bir na ci ñoom Masamba nan ñuy jàng yonent bi bir na ci ñoom Masamba nan ñuy jàng bu leen neexee di dem àjjana bu leen naqari dinañ fa dem kon na ngeen sax ci xasida yi te xam ne xasida yi ku bëgg a àgg ci yàlla ba jaxasantoog yàlla fa góor yàlla yi di àgg ci martaba wallahi boo jàppee xasida yi àgg fa waaye nag nañ koy jàppee noonu la ñuy waxtaanee day ànd sell gu wér day ànd ak tabe gu wér day ànd ak jullite gu wér day ànd ak mànd gu wér nga doog a mën a yegg fa nga bëgg a dem kon nan góorgóorlu bu baax ñun moom dañoo doon ci ñi nga xam ne ay ndongo lañ rek yu ndaw di dem ci gox yu bari di fa tuddoo Ahmadu xam naa ne sax tey moom wax taxu ñee jokk dañu doon sant rek Cheikh Amadou Bachir bari na gox yu fasantikoo yu bari yu xam ne ñu ngi déglu sunuy kàddu ci wax ci ku tedd kii nga xam ne ñun amuñ kenn ku dul moom ndax jëmm ji du doon sëtu Sëriñ Aliou Seck rek moo ko dimbale waaye ñun suñu bopp rek dañoo jàngal Sëñ Tuubaa ndax dañoo sànk woon aw ci weneen yoon wu utoog Ahmadu gëm leneen lu uteeg Ahmadu bëgg leneen lu uteeg Ahmadu Ahmadu fekk ñi foofu jël ñi def ñu ñuy taalibeem te bi ñuy doon taalibe Ahmadu am na ñoo taxaw ne kii de mënut doon taalibe Ahmadu ndax lim gëm nii gëm na ko koo xam ne dara mënatu ko ciy génne kon ñun waruñu def dara lu du sant Sëñ Tuubaa loolu la ñuy digal jaam yëpp ñu nekk ci sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo nuy dimbale tey nag moo nuy dimbale ëllëg sang bi ñu ngi lay ziyaare bu baax ndax ñun jaamu Sëriñ Tuubaa lañ waruñu gis ku bokk ci Sëñ Tuubaa toog sax ñuy toog ak moom ndax sunu maam ju baax ja sëñ Mouhamadou Bachir Seck ci gëm gi nga xam ne gëm na ko Sëñ Tuubaa
bi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma wàccee liggéey Serigne Bassirou daa jógee Touba Saloum jëm Touba bi mu demee ba Kaffrine essence bi jeex góor gi ko doon dawal di góor gi Alxaaji Njaay dal di wax sang bi ne ko essence bi jeex na de te buñ yéexee xam naa ne waxtu wi ñu denc Serigne bi danañ ko rate mu ne ko dawalal Alxaaji Njaay oto essence du ko dawal waaye sama sang ba wàcc liggéey may tuub ci oto essence bi di jeex déedéet du am de dawalal muy daw ba Touba fekkee bisab Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma te essence jeexut Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di gane Serigne Bassirou Seck Serigne bi naan naa bind journal ngir te ma may xaal yoonu Sénégal santee ko hamdi séexoon ci kër gi romb na barke war naa xam marke ngir sant hamdi moo doon Bamba ci film Samba te doonu Tamba ngir jàmmi hamdi yombal xuróobu yàlla nañ xend Touba kanaa su boobaa ngir sant hamdi nga xam ne ñun lépp jaxasoog Sëñ Touba la loola rek ndeysaan moo doon sunu kàddu sang bi ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yu guddi yi di tuubal mboolem kilifa yi nga xam ne li fi dëng rek sunu gàtt xam-xam la rek wa fikrati nawir wa qalbi arsida sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi nuyoo lislaam di jiital ci nuyoo beeg siyaare beeg Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Basiiru di ñaan suñu borom guddal aw fanam te yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naal ba si ñu koy liggéey lislaam jëpp suñu borom kàttanal ko mu defee ni mu ko soobee. gannaaw loolu ñoo ngi jéggaluwaat bu baax ndax yëkkati ay kàddu sa kanam kilifa comme ni ko sëñ boobu waxee léegi rek waaye tamit ñoo ngi ci sàkk ndigal di sëriñ bi wax ne laa tax fanloo say an bi xëy di is nii moom ba murit wurta jëfandikoo leen du du ndigal kon ñoo ngi ci sàkk ndigal gannaaw loolu ñoo ngi saare waat bu baax ñi nekk ci biir baas bi yëpp rawatina sëriñ Bass mi nga xam ne maanaam moom la suñu borom defal tawféex mu nekk ci bopp lii woote ak sant sëriñ bi te sant nag lu am njariñ la am solo lool ndax suñu borom dafa wax ne ci alxuraan la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid ku sant rek am dollin waaye ku weddi rek ñu mbëggal la te suñu saal yi daa waxoon ne ku santul rek da ngaa weddi waaw ku santul rek da ngaa weddi kon sant yàlla lu am solo la bokk na ci bay saytaane di wàqanteeg suñu borom mën ni ko tudde sax xuloo ba mu waxee ba wax ja nar a daanu dana bokk na ci li mu ko wax summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aktharahum saakirin danaa dox seen kanam dox seen ginnaaw dox seen wàll yëpp danaa fexe ba ñuy ëpp ñoom duñ la sant kon bu ñu doon wax ne suñu borom am na loo ko naqari dañ naan ñàkk ko sant moo ko gën a naqari ndax seytaane am noonu la ndax yàlla moo nañu wax ne inna seytaana lakum aduwwun mubiin kii am noonu la te noonu bu dëgër bopp la loolu la ñu yàlla wax kon cant am na solo lool ki mi sant nag mooy sëriñ bi mu doon koo xam te ni ñëpp ko war a sant ndax ñëpp la liggéeyal sëriñ bi liggéeyal murit doom waaye mbindeef yi man nga wax ne ñi nga xam ne sax doon ay nit sax ay malal la sax suñu borom suñ bi liggéeyal nañ leen ndax ba muy ñaant xasida ga foofu waraa rek la wax yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadim irham jamia waraa ba muy ñaan suñu borom ne ko yërëmal mbindeef yi waraa rek la wax te waraa xar ak bëy ñëpp dugg nañ ci waaw kon kooku ab liggéeyam moo mel noonu sëriñ bi nag doon koo xam te léppam boromam la ndax bokk na ci wax nañ ne soxna jaara bi sëriñ bi nga xam ne maanaam mi ngi toll ci juróomi at nga xam ne maanaam demagul fa daal ja ngir dal
si wàllum saahir la ñuy wax dara boobu sa daara ja ngir dal soxna jaara da ko wax boobu mu ngi toll am ay juróomi ak juróom-benn ndax soxna jaara da ko wax ne nit ñu baax ñe de daawuñ nelaw guddi dañ naan fanaane jaam yàlla te boobu mi ngi am juróomi at jëm demagul sax daara si la di def guddi gu jot muy taxaw ba fa yar guddi gu jot muy taxaw ba fa yar kon kooku man ngaa wax ne ba mu amee juróomi at si saahir si li nga xam boobu la commencé wéetal boromam kon sëriñ bi moom mi ngoog rek li mu wax ne maanaam moom mooy yitteem moo ko fi indi dane lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu nee na moom li nga xam ne maanaam mooy yitteem mooy lil Mustafa nawaytu maa yi nga xam ne mooy yéeneem mooy yeesal sunna si sallallahu alayhi wasallam ndax sunna moom mosu fee jóge nekkoon na fi waaye dafa ràppoon ràpp gi mooy ba fi sallallahu alayhi wasallam nekk fi di doxal sunna ba mu nee ba jóge fi ñeneen ñi fi jaaraat ay am na ay diggante yoo xam si nii sunna si ràppoon na maanaam aajowoon na ndimbal loolu nag la sëriñ bi wax ne maanaam loolu moom mooy yéeneem maanaam yi yeesal si yu jaddidu yeesal sunna si rek moo dem itteem kon sëriñ bi moom léppam boromam la ndax tawhiidu sëriñ bi kenn xamu ko maanaam fam egg sa diggante ak boromam ak wéetal gam wéetal boromam kenn fekk si ko ndax loolu bind na ko ndax bi fi waajuram jigéen si Maamor Anta Sali ba buuri ba la jor ñu sàkku si sëñ bi ndax si Maamor Anta Sali dafa daan na nekk ndoog la jor waaye daawul dëkk ndoog moom daan na nekkal di ko àtteel waaye daawul bokk benn dëkk buñ dëkk la jor fu masaana dem daan na ko yóbbaale waaye bu dëkkee fii day bu ko sancalee fii dafay sanc benn dëkk bu dend ak moom léegi jaxasoo ko si Maamor Anta Sali jaxasoo la jor gannaaw ba fi si Maamor Anta Sali jógee ñu sàkku ci sëriñ bi mu ñëw ngir la lu waajuram doon def mu def ko waaye taw du sëriñ bi lam leen tontu mooy xaaloo li yarkani abwaabi salaatini taw jawa isa tux nii kulla maa yi nii du ma jeng mukk di wuy buri addina yi si lañ may woo du ma jeng mukk di wuy buri addina yi si lañ may woo ngir li nga xam ne maanaam moom lañ lay proposé mooy alal jeeg yooyu yëpp man loolu yitteelu ma ndax fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala turaadiya xayral ilmi wa diini man suñu borom dong moo ma doy te doyloo naa ko te bëgguma ngërëmal kenn ku du suñu borom ak xam-xam ak diine rek loolu léegi moo ma yitteel leneen yitteelu ma kon sëriñ bi tawhid dëgg la daan dund tawhid dëgg moo doon yitteem fam si egg na moom kenn fekk si ko si sëriñ bi tamit maanaam dafa doon sallallahu alayhi wasallam si lépp waaye bokk na si doon na gi nga xam ne maanaam moo wala bokk na si yi gën a fees moom dafa doon si yéen sallallahu alayhi wasallam aram bi aafit moom bàyyilu ko dara waaye doon na gën a doon yéen sallallahu alayhi wasallam mooy yërmaande ga te suñu borom dafa wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin maanaam dafay ñëw ngir dama leen yónni ngir mu ñu yërëm mbindéef yi loolu sëriñ bi da koy fekk doon na goo xam si ni doy na waar ndax bokk na si ba mu jógee liggéey ba mu jógee sa géej ga lam ñaan rek ijaru juuxi ilaa xawmi sahadatana wa takfina yawma jam'i xalqi niiraana defal sama dellu si gii rujuuxi ilaa xawmi sahadatana maanaam bépp nit la wax boobu moom xam tuddul doom tuddul bàyyi tuddul kenn tuddul ta murid sax déedéet waaye xaw mi la wax képp ku aw nit rek sa loolu nga bokkoon kon sëriñ bi yërmaane mën nañu wax ne yërmaane yàlla ja loolu tamit bokk na ci li mu wax ne wajal jamial muslimina fi irtiqa wal muslimaani bis diyaa imtuqa da ngay gis bu dee ñaan tax du tudd murid déedéet muslimina lay wax maam jullit ñëpp
amul kon sëriñ bi amul kenn koo xam te ni maanaam bàyyi na ko ngir yërmaaneem ju yaatu. boo gisee tamit alxuraan wax ne fa kullan axadnaa bi danbihi am na ñoo xam ne dañ leen jàpp seen bàkkaar yi moom mu ñëw daan ne wa najjihim wa aafihim wa tuf bihim wala tuwaaxixhum bi kulli danbihim loolu yërmaane mënu ko weesu waaw loolu yërmaane mënu ko weesu ndax bëri na nit yàlla yoo xam ne nii wala bëri na nit ñoo xam ne nii ba la ñu borom waxee yéen wala yow liñ lay wax nii ndax yaa leen ko wax yow yaa la wax ndax yàlla nga Isaa ba ko suñu borom laajee na ko wax na ko yow yaa wax yow ñii yàlla nga mu ne déedéet waxuma leen ko de li ma wax loolu laa leen wax yow nag yaa leen bind bu la neex nga jéggal leen bu la neex nga baal leen waaw sëriñ bi moom dafa ñëw fii ne fala wa najjihim wa aafihim wa tuf bihim wala tuwaaxis bi kulli danbihim daan ne fa in innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad maanaam bu leen jàppee seen bàkkaar yi daan ne tooñ giñ lay tooñ maanaam seen sàkkante doom bu leen moom moo tax waaye lam yushriku bika ahad yow di la bokkaale kenn kon yërmaane sëriñ bi moom kenn xamul fu mu toll maanaam jox jëm jox léppam borom moom loolu tamit dana feeñ ci li mu wax ne wajahdu kulliya bi amdin wa sukur ila waliyil muminina wa sukur maanaam day sant suñu borom si léppam cant goo xam ne cantu xol lay doon ak cantu làmmiñ kon sëriñ bi moom mooy koo xam ne maam léppam boromam la ko jox moo tax suñu borom faye ko loo xam te ni yiw woo xam te ni du dog ba ilaa yawmi diin ndax la waxoon wàccal ayaat yi ajida xayra moom noonu gam waxoon sa xasida ga waaw kon sëriñ bi yërmaane man ñoo xam ne yërmaane yàlla la xeeti li min def yëpp nag moom moo ko indiloon te loolu man na yoo xam ne def na ko ba defee ko nu kawee njortu loolu taxoon mu wax ne li kulli man ta'allaqa najaa min kadidi dunya wa fi yawmi najaa maanaam képp koo xam ne ni aji nga ci moom mucc nga ci nax na àddina ak nax na alaaxira mucc nga ci nax na àddina ak nax na alaaxira loolu nag buñ la ko waxee moom warul laa jaaxal ndax koo xam te ni wax nañ la ba mu amee juróomi at la tàmbalee taxaw guddi la bàyyi ne la guddi ba mu amee juróomi at la daan taxaw xam nga booba moom dalagul sax jàng waaye nee na danaan taxaw daw tari dara waaye loolu moom mbiram mën na wax ne mbiram saa yi rek waaye sëriñ moom mbiram baatin moom weesu na foofu koo xam ne wax ne ajaaba ni rahmaana qablal xalq suñu borom wuy na ma lu njëkk mu bind mbindee fi xam ne kooku moom waaw wax na tamit wahab li kulli man ta'allaqa biya sa'adatan daa'imatan ya rabbiya képp koo xam ne maanaam aji nga ci moom da nga texe goo xam ne texe gu sax dàq la najaahum baaxi min an-niiraani dunya wa uxra wa min al-xusraani nee na képp koo xam ne tamit aji nga ci moom maanaam suñu borom musul na ma si sawaru addina sawaru alaaxira musul si képp koo xam ne maanaam ajjana si moom sawaru addina moom du sawara wi lakke déedéet sawaru addina moom mooy sawara bañanti suñu tuwaa nee na loolu suñu borom musul na si samay taalibe fu ñu nekk dañuy soppante dañuy bëggante kon ñu yemale foofu kàddu yi wassalaamu aleykum wa rahmatullah mi rasidan wa mursida wa fikratihi nawil qalbi arsida sadid lisaani nawir janaani thafil amaani wazid barai barkeb borom Tuuba gannaaw bu nu sant yàlla julli ci sangu-sangi sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla suñ borom yàggal ko fi lool ba li mu naal ci liggéeyal maam borom Tuuba mu def ci lu kawe njortam waaye di ko ñaanal mboolem kilifa diine yépp di jéggal bu baax a baax kàddu gi ne yëkkati ci sunu kanamu sëriñ yi nga xamante ni jotaay bii ñoo fi toogee jotaay sëriñ Muntaxa ndax dereti sëriñ Tuuba jotaay bu mu fekk bu nekk rek ñoo fay suni sang kon zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyal Mustafa tajtahidu ñoo ngi leen di doglul ngànt bu baax ci kàddu yi ni yëkkati waaye comme ni ko sunu sëriñ waxe sànq rek la tafaalu shay'an bi ghayri izni fala ismu shartun fi xabuli sha'ani ndigam dañ ñoo jox ndigal
loolu rek a tax ñu yëkkati kàddu waaye du bari xam-xam du ñàkk ay teggin kon ñu ngi doglu bu baax a baax ngant li ngeen jéggal ñu ko yéen ak sunu sang yi nga xamante ni fu nu tudde Serigne Touba Xaadimu Rasuul rek bu nu gëstoo gis njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñoom it ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax xam naa ni wax ji du gudd ndax comme ni ko jëwrin waxe rek li mat a wax lépp ñett ñi ma fekk ñu jël kàddu li nu wax ñun mënuñoo wax lu ko ëpp ndax kàddu yi jub na te tegu na bu ci nekkee sunu mbokk mi ci sunu wet bi muy wax dañuy daaneel jëwriñ jee ñëw jàjji ñu tegaat ñu ci yoon wi sunu jëwriñ ju baax ji ñëw moom andil ñu ci xaside yi ginnaaw loolu ñu ngi ziar bu baax sëñ Basiiru di ko wàcce waayam waaye di ziar sunu xarit nga xam ni sunu xamanteeg sëñ Basiiru ci moom la jaare muy sëñ Màgget mi yor rajo yi ni yaakaar naa ni fii ñetti at ci ren xawma ñeent ñu ngi fiy teew di ko ànd ak moom te bis bu nekk rek ñuy ñaan mu gën a fawxa barkeb xasaay ji kon xam naa ni ci ñaar rek la ñuy dugge ñun ngir ndegam danoo woote sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul ma ne ko kon yow sëñ Bas am nga jom sant Serigne Touba moom ci la jom tàmbulee ndax jamono moom dara desi fi lu dul sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax ku la defal lu la jomb da nga koy jéemal loo mënul te Serigne Touba defal nañu lu ñu jomb ndax fi mu fekkoon jamono fekk fi diine ak fi mu ko indi tey ku ne xam na ni li ko yàlla suñu borom wax ni ko ëllëg danaa la yëkkati ci kaw jàmbari di la tiitaroo loolu rekk mooy li wér bahabiya allahu kiraamal qurra wa bi baqaiya nabiya sharra kon dañuy ñëw ci ñaari rek muy digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni mboolem ñi raw ci bunt boobu rek lan jaare raw nga xam ni mboolem ku fi ñëw yàlla suñu borom yonent bi la joxoñ ni la ci kii rek nga mën a jaar ngir mën a am li nga bëgg ci man Serigne Touba nee na ba ma ko xamee nag laa noppalu amatuma fenn soxla jëwriñ wax na ko sànq salaatu sitta bi maddaxi sitta taxti ni bata ma tishay kee waxaat ko ni lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu mabni ala sharf la waaw yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu ndegam dafa ñëw nag yàlla suñu borom joxoñ ko ni ko jaaruwaay baa ngi nee mu ni ndegam kii mooy jaaruwaay bi de danaa takk sama ndigg jëf ci moom loo xamante ni góor yàlla dootu ko jëfati moo tax jàngkat yi dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngul ummi yi la yàlla suñu borom la soob mu def ko la soob ci moom waaye wax ko ni ko nag maa la gën a ci mboolem mbindeef yi moo tax baraana yonent yoo xamante ni bu nu musaana ñëw ba seen mission mat dañuy wax seeni nit ñi leen ñun kat dañ doon doxale mission rek waaye dëgg borom mission bi nag ci sunu ginnaaw lay ñëw mu ngi ñëw te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ci mel ni yonent yàlla Isa waxoon na ko nitam ña ak ñeneen ak ñeneen moo tax Serigne Touba bi mu dikkee rek ci waxtu wu gaaw nga xamante ni Serigne bi mu ngi koy wax soxna jaara bi mu leen taselee di leen wax ni leen góor yàlla yi ñu ngi rawantee ci taxaw guddi min dex bi saalixi xiyaamul layli góor yàlla yi ci taxawee guddi la ni rawee ci seen borom la Serigne Touba moom jël yitteey taxawu guddi moo tax ba bi muy sos yoon wi ci ñett rek la ko sos muy jom fulla ak ngor waaye alxuraan moom la yàlla suñu borom wàcce ci yonent bi nga xam ni téere yi nga xam ne yàlla suñu borom wàcce na ko yépp xaddun la muy 104 téere fukki téere yi da ko wàcce ci ki nga xamante ni mooy Adama alayhi salaam juróom fukki téere mu wàcce ko ci Siisa doom la ci yonent yàlla Adama fanweeri téere mu wàcce ko ci Idris fukki téere mu wàcce ko ci Ibrahima tawraat qad ihtawa ala Musa injil ala Isa zabur ala Daawuda furxaan ala Muhammad muy 104 téere Sëñ Tuubaa nee na téere yépp boo ko boolee mook samay xelum bopp mi moo tolloo kon loolu leneen la habliya yaa wahaabu kawnuka aqli ka kutubi qad unzila fi naqli raafaxani ilhaamu baaxil muyi waxtata dabburi waliya muyi kon ndegam
li mu wax ni an nahwu wal aruud wal bayaanu li sulibat wali bil ayaanu moo tax xasida yi moom leneen la li tax mu mën a way moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na ci ñett laa sukkandiku ngir way ñu ne ko ban ak ban la mu ni yàlla suñu borom moo ma wormaale ngir ma bind karramani xayrul baraaya bi kutubi nee na làmmiñ ko asamaan wax ak man ni ma ahmadu da nga war a bind nee na ginnaaw loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wormaale ma bind man ahmadu moo tax yonent bi bindul alxuraan wax na ko waaye sëñ Tuubaa nag bi mu dikkee moom dane yamini alayha daynu xatti sama ndijoor bi daal bor bind da cee gàllu Baye Moussa Ka ni la yonent ba jànguloon te xam ne woyul araf moo tax mu taalif loo Serigne Touba ba muy taalifal waa Touba la kax bu Xasan daan way gën gi yoneen la Seex Bamba taalif ci ab jës bu jébbal waa Touba xaside yi ci ñetti parcours yi rek la ko Serigne Touba bind moom xaside yi jërëjëf sëñ Bassirou bi ci njëkk mu ngi tàmbalee assasine muy 1301 ba jey sasin 1313 loolu ginnaaw lu njëkk tukkib géej gi la tukkib géej gi moo tàmbalee jey sas ba bak sasin bi mu dikkee njaareem bak sasin la moo tàmbalee li ko daggee njaareem ba wam sasin muy bi mu dikkaatee Touba ñetti parcours yi rek la sëñ Touba bindi ci xaside yi waaye ci biir xaside yi ngay fekk muy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax joo xam ni kenn mësu ko wax damay wax ni sëñ Touba jaar na yonente bi foo xam ni ku fa jaaroon maalaw sax mu jox la mbaam mam yor xam nga ki taxaw naan mahabbati al muxtaaru sayduna xubbul magaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu abdan xadiman muskaana li sanada dammi sama deret wa ahli ak samay ñoñ wa awlaadi ak samay doom nee na ñoom ñëpp jël naa leen fidaahu lahu fidaawu naa leen rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amatuma bëgg jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam sama xalima yi sama daay lépp jël naa ko def ko ngir hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na loolu yóbbu na ma ci su ma daan bind aras day jaayu malaaka yi di jaayu malaaka yi di sabbal iza katabtu ihtaza arsul baaxi wa sabbahat malaiku tibaaxi waaye nee na yëmul ci loolu sama xasida yi ëllëg gàngu ndaay gi sunu borom di toog sama xasida yaa koy wër xasaa idi tadduru taxta al arsh bayna al kirami abidan zil farsi Sëriñ Tuubaa ci nan nga doon taalifee mu ne mujj na su ma musaana yëkkati sama xalima di bind nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muñ tabassamal muxtaaru min jinaasi munzul bada bihi bukkal xanaasi waaye nee na yëpp ma ci loolu de mboolem góor yàlla yi bëgg a naan ci yoonu ci yàlla wala ci rasulillahi ci man la ni jaar ndax nee na yàlla may na ma alxuraan defal ma ci loo xam ne gaa yépp ci man la ni naane naajaani munzilul qur'aani xatta gadawtu mawridu zamaani waaye nee na alxuraan nag yëkkati naa ko def ci moom loo tax yàlla suñu borom may ma ko xanaa ci moom rek lañ dégg mu wax ni malakanil qur'aanu tamlikan yadum nee na yàlla suñu borom moom loo na ma alxuraan moom loo gu wér loola waral mu sañoon ci lu ne mag daana ko jox kaamil bind ba eggal ñëw ngir toppal ko mu jël ko teg ko ci nopp bi wax ko li ci nekk daana mayee alxuraan nu ne ku ne dégg na sëñ Mamour Fall di naar boobee ca gànnaar na ko Sëriñ Tuubaa sole woon alxuraan nit nag lu moomul du ko joxe kon li mu wax ni rafaani alxuraanu rafan xafada alxuraan yëkkati na ma man Sëriñ Tuubaa te dootuma laalati suuf ana lan moo ko may loolu muy bu muy dikkee dafa jéggi ay parcours yu bari moom Sëriñ Tuubaa jawastu nnaas wa ma fi aydi nnaas ila rabbi nnaas wala ma wasaltu ila rabbi nnaas ataani nafsa nnaas wa kafaani dura nnaas waaw lii ku ko def di nga am yàlla jawastu nnaas jéggi naa nit ñi wa ma fi aydi nnaas ak li ci loxoy nit ñi ila rabbi nnaas wuti borom nit ñi moom la sëñ bi di wax sànq ni ca xasida qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaadi'a tu'ni kulla maa'ini fa qultu xasbiya rabbi wa aktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al-ilmi wa diini waaw ba ba egg ca in kuntu saa adalin aw kuntu saa wathanin daawtu sal ayni qabla rai wa sini nga xamante ni loolu nee na su ma amee yitte ci kenn man du ma ko gaaral nit ñi waaye damay woo borom aras moo ci gën a gaaw moo tax xasidaa mi noonu mu ci daan def moo tax yonente bi may ko ci loo xam ne kenn mënu ko musu koo am te boo ko xoolee ci jàngkati xasida rek xam nga tubassilu aqlaami
ila llahi aabidan bila galwatin wallahu abqa kama agna nee na sama xasida yi moo gën a gaaw a yegge ki nga xamante ne dafa jaar ci beneen yoon wuute xasida yi te nee na sama xasida yi boo ci jaaree jërul nga dugg xalwa wala ngay jaar ci lenn waaye tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan rek bila galwatin nag wallahu abqa kama agna nee na ci xasida yi nag ci la ko yàlla suñu borom may loo xamante ni mboolem góor yàlla yi bëgg nañ ko waaye nee na ci la amee loo xam ni bi ko yàlla joxee ba day joxaatu ko kenn moom Serigne Touba Khadim Rasoul te loolu lu nu mën a teg bët la ndax saqaytanil baaxi fa lastu asma'u wala siwa ya umri yasma'u waaye nee na yàlla defal na ko loo xam ne démb rek maa ngi koy waxtaane xel ko mani kii nga xamante ni moo tax ñu daje fi di Serigne Saliou ma ni waajuram wii di nga xamante ni moom moo waral lépp di Serigne Touba Khadim Rasoul ma ni ko xoolal liggéey bi fu mu toll tey mu di sol ay jasineer di yor ay téléphones yu seer di tëdd ci ay lali nooy waaye ki waral loolu lépp ñëmu ci aw miskit ay coono dong la jànkoonteel moom Serigne Touba nga xam dundam gépp ci ay coono rek la ko dund waaye coonaam yooyu dara taxul lu sauver l'islam rek ko taxoon nga xamante ne wax na ni l'islam ji nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi bàyyi jaay naa ci sama bakken ngir loolu ñoŋ te loolu garaat mënu koo paase yow ndegam da ngay ñëw ni waristuhu wirasatan kamila dond naa yonent bi dond gu ma sëkk nit ki nag soo ko dondoo da ngay doxaaw doxinam looloo waral bi tubaab bi dikkee ak nattoom yi métti yooyu le nga xamante ni keroog bi mu déparé moom Serigne Touba ci tukkeem boobu lu jiit loolu ca 9 août tombeek ajjuma la yebal maam Cerno Birahim ngir mu demal ko Ndar keroog bi mu demee waxtu takkusaan wi dajale na mag ñi di leen xamal ni leen yàlla saa borom dafay wàccoon gopp natt boo xam ni mboolem góor yàlla yi kenn ku nekk nee na ko dankum waaye paasiwul say woom waaye man Ahmadu dinaa ne ko dankum ba ñëpp seen ko yàgg lab daale te antanun ko moo ko fab raw gaaña dëngeeñ de wey de tawatul balaaya sootul laxwaanil am ci laaya sëriñ si naaqis lan sëñ bambay kamil mbar yëpp soqalan sëñ bambay kaabal man shakka fi zalika fal yu jarribi wa man yu jarribi ba abi taharrubi waaw kuy sikk sàkkanaan mën na ko mënu ko demal rek demal xool waaye Serigne Touba moom kenn la te kennam googu yàlla sunu borom moo ko def ndax yàlla moo ko wax ni ko waxuma rew Ahmadu waaye sa mbind mi moom a gënal ci mboolem bindum gaa yi kitaabati lisil wara ahabbu min xatti xayri wala yahabbu te loolu garat la bi nga xamante ni tubaab bi ñëw na ngir daaneel l'islam te Serigne Touba wax ñett te benn bu ci nekk da ko war a confirmer bi ci njëkk mooy maa doon yonent bi beneen bi ci des mooy dama taxaw ngir sampu l'islam te benn bu ci nekk am na noon bu taxaw ngir gàllankoor ko ajjuma la yónni woon maam Thierno xëy ca samedi ga dugg ci jàkka ji war a génnaat dugg ci këram ñu xamal ko ni ko dig ba jot na ma ne nit de xanaa soo doon dem sax tukki jàmm boo génnee sa kër ñu wax la tukki bi jot na xanaa di nga duggal tàggu sa njaboot waaye keroog bi mu génnee ci jàkka ji rek daal di jeg maam Thierno des si bi maam Thierno di see di wax dañu ko Thierno dara motuma wax liggéey ba jot na waajal leen bagaas yi nee na keroog yonent bee ko feeñ ne ko ahmadu imsi wala tazil xar demal te buy ragal lori mu ne xallaba bil muxtaari rabbil ida xabla zuhuri la ulaaxi man gada daal di doog a tëgg naa xamitu man yaxsimuni min addarar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar daal ya rabbi kun lii wala tujinni dunya wa oxra wa tajawas anni yàlla nekkal ma te bu ma neenal mukk wala maa ngi jéggalu sax ci ñaan gi ma la ko ñaan waaye xoolal métti gënta romb mu bàyyi ñaari doom yoo xam ni kenn ki ci 9 ans lay toll kenn ki 8 ans muy Serigne Fallou ak Serigne Moudou Moustapha keroog loxom ba la jël teg seen bopp ya ni leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Thierno daal di gestu maam Thierno Birahim daamal daaru ni ko Thierno ba ma doon waajal tey moo tax rikk na nga muñ rikk na nga am jom rikk na nga gore daal di rëppatal fasam wax wan mbokk yi ginnaaw naan xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraxat bi maddaxi lazi an xul madiul xasiiru ay déggal sama kër ya gent na wan naa njaboot gi ginnaaw lu la ko jaral muy tagg rasulillahi rek mbu moo ko daggal mu cëkk te fi yëg bu ayuma fi yëg daggal ma ko sit mesure du ma bàyyi keroog
nee na bi ma ëssee jeewal campement la bi mu taxawee moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasul lii day tax rek ñu xam ñàkk moromam gi moom borom Tuubaa Xaadim Rasul nee na keroog bi ma see jeewal ñaar dañoo taxaw muy iblis ak nasaraan bi nee nañ keroog nasaraan bi seen arme yi ni yor seen cati fitale xamewuñ koog toolu dugub bu focc ndax bari gu nu bari ci kenn nit rek muy sëñ Tuubaa moo tax ba lislaam di jooy yëkkat ba faf génn gàddaay fépp mel ne lambaay Seex Bamba ñaan ci barkeb jiili ni maay shafiu kullu jiili maay xaadim rasul fi sudaani maay ramu xarni bi an niiraani yàlla si ña jox yeneen ba si ña gaa yi jiital Bamba Bamba ni may na ma dalab lislaam bi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu keroog bi mu duggee ci xur wi rek iblis dani mboolem waaju fi musa ñëw damaa yónnee waaye kii nag sama jëmmi bopp ji rek ma ci doy waaye sëñ Tuubaa keroog lay dëgg xas dak xasbunallah wa ni'mal wakiil nee na keroog bi iblis ariyee nee ni xar muy ndañ ñëw nit dill sama yeel ni dett ma ni ko nuus mu ni woy teggil ñu tàggoo tànk yu ma dugg yaa gën a sew waaye yaa gën a diis le mu ni ayaa saminillahu inda jéewali iblisa isna daytuhu bi yaa wali waaye nee na keroog bi ma daanelee iblis di la tàmbali nag moom di jàmbat iblisu farra saakiya ila siwaaya baakiya farra xati naakiya kulla garurin fi naar moo tax muy wax naan su ma jooyelee sama xalima ci sama daa teg ci sama fooy fa seene bind nee na iblis ni poccet daw isa katabtu aw xaratu xarwala iblisa fawran ma amal taxawala waaye nee na kitaabati kaabadatil fujara wa fi sabilillahi lan ujara moo tax Seex Samba Jaara Mbay da koy xool ba ci yàgg mu ni cey saa wootee bii ku xëy mu tàbbib noppam te muy tan xam lu def boppam ku doy xola ba lëkkul ba xam waaw sama wootee bii ku xëy mu tàbbib noppam te muy tan xam lu def boppam ku doy xola ba lëkkul ba xam waaw ca la waxee waxam ja ba ni di leen yëgal ki ma fi gis ku ko fi gis te àndul ak ka mu fi gis gën fi baa sëful xorom laaj leen ma ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis bu kenn ni dégg moo turam sayxu suyuuxi ahmada kii moo fi tagg ahmada di fi teccal muhammada ba mu tàbbal ko biir këram waaw kon Sëñ Tuubaa moom yonent bi ko boole ci boppam loola tax ngay dégg ci xas day mu wax ni ahsantu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu waaw waat na ni lu ko neex rek neex na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ni man maay taxaw ëllëg ci buntu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ni képp koo xamante ne sa xol bi bëgguma moo tax ñàkk bëgg Sëñ Tuubaa moom ci la coono tàmbalee waaw Sëñ Tuubaa boo ko bëggul coonay àdduna tàmbal na laa dab te yalay xaar ëllëg mooy raw ndax tawaafa kullu man alay ankara inda al ilahi wali nabi lam yuskara boo bëggul Sëñ Tuubaa boo eggee aji ca kaaba ga sax boo nee kaaba gi labbayk mu la laa labbayk du ma la wuy ndax wuy woo Sëñ Tuubaa xaadimu rasul ndeysaan nga xamante ni place bi mu am ci rasulillahi da ko daan tagg ba mujj mu ni sax man kat maa ngi bëgg a def lu ëpp ñu ne ko lu tax mu ne tagg gi may tagg rasulillahi war naa cee ñamal gaa yi ànd ak moom boo demee ci muxaddimatul am daax da ngay fekk mu wax ni ayaa xaadima al muxtaaru la tansa saabahu fa man yanshau fal madduul muxattahu ñoo ne ko waaye yow kan ngay teg mu ne abou bakr ni siddiq zu siddiqi wal wafa rafiqu nabil mustafa xaara an bahu nee na keroog ba ma ko waxee aboubacar daa jëw gàll ma mboolem la ko yàlla suñu borom joxoon mu gestoo amar ne ko abou xafsinil faruxi sarwahu nadirun bi tazadinil mustafa isusasion nee na omar jox ko mboolem ay may mu ne abou xafsini abou sibtani muxtaar yi jaar ci àllin jaar ci osman ba pare ne asaxba rasulillahi ñu ne waaw mu ne inni xadimuhu yéen yéenay saaba yi de waaye inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklahu moo tax boo demee ci raaya ba muy wax ak ponkal yooyu nga xamante ni ay tàggkat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan muy ñoom Kaxb ak ñoom Busayri am ni ñoom wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax juree ju ne xam ni Kaxb moo way baana suaadu fal xalbu jawlu maqbulu inna rasula la sayfun yusaddau bihi muhannadun min suyfillahi mathnulu waaye Sëñ Tuubaa boo demee ci raaya dani Kaab bu ne jàmbaar la ndax baana suaadu fal xalbu jawlu maqbulu inna rasula la sayfun yustaddau bihi muhannadun min suyfillahi battaaru waaw nee na yonent bi jaasi la ju génn ci biir mbaram
Muhammadul Busayri moo woy burdatul madia muy xasida gi ni burde boo demee ci biir xasida ga da nga fay fekk fa ma'law li ilmi fihi annahu basarun daal di gàtt yonent bi feeñu ko ne ko waxal wa annahu xayru xalqillahi kullihim sëñ Tuubaa nee na fa ma'law li ilmi fihi annahu basarun wa annahu duunahu xaqlun wa afkeeru ne na yonent bi kenn du ko tënk ci xel wax na dëgg ndax sëñ Tuubaa yonent bi bu mënee tëdd guddi xëy ni def na riñaan jaar baytul maqdis doog a dem ci suñu borom jëli julli te loolu di dox gëléem junni at wala ko war a dox mu def ko ci génn guddi keroog bi ñu ko waxee Aboubacar Siddiq dane bu ko waxee rek gëm naa ko moom taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Tuubaa mooy Aboubacar Siddiq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baye Moussa Ka waxaan na ko feneen ni ko Bamba di kenn maasam amul moo jiitu sang ya des fois dégg ak ñanu gis mboolem ku koy sàkkal maasit na sàkk ku mel ni Seex ak Ibra Faal ak Ibra Faati ñu gis dan ni sëriñ si yéen a ngi nii te ngeen a xëy daja bis te dikk def nii ñu def jébbal ko seeni kurus day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk la rak tartar ak kër ku weddina mus ku mus musiiti ngir suukar la waaju ko mus musiiti musal faw bul faale ko la xas da ngay mus bul faale ko la xas sëñ Tuubaa mbandug lem la katabtu xurliya ayadil izan bila azan wala jawan wala idan wala balal wala darar sëñ Tuubaa li wax ne baarakali fil xarakaati wa sukun rabbi allazi xat xaadani kun fa yakun ñoo ngi jéggalu waxtu wi daa xat te ñi ci xaj bari lool bu nekk bis boo xam ne bisu barkeelu la rek ñu ko daan baaxal comme ni ñu koy defee nii sëñ Basiru di suñu wëllëre waaye suñu xamante jaar ci suñu jëwriñ ji tedd ji sëñ Màgget nga xam ne moom it ñoo koy bokk di ànd ci programme yi jiitu mooy ñu ngi nuyu bokki taalibe yi waaye di nuyu tamit suñu sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci baas bi ñu toog ak moom lool làmm ñi lot di yëkkati su kàddu ci ñoom di nuyu suñu bàyyi ak suñu kilifa yi fi teew yépp waaye di nuyu tamit dëkkandoo yi ak am di jàmm yépp mbooleem koo xam ne ñëw ngi ci bisub sëñ Basiru bii rek te yàlla boole leen ngeen sa seq mbirum diine ak l'islam yàlla sa borom mottali bu baax a baax di yëkkati kaddu yi nga xam ne rek mooy chef de village Serigne Cheikh Awa Balla Dia mi nga xam ne mooy borom dëkk bi nga xam ne sunu lépp tey gan yoo xam ne am nañ ko rek foofu lañ ko yóbbu bi ci waxtaanee ak moom lool mu dolli ñu sant ñu kam dam ka daan defee mooy góorgóorlu leen te ngeen jàppante te ngeen soppante te topp ndigali waajur yi yërëm mag ñi di tette xale yi ci yoon bu baax te am fit lool ci li ngeen taxaw muy mbirum nekk ci taalibe laxasaay yi moom nag am na yéene lool pour teew fii waaye ku ne xam na ni ak jaga dem moo tax waaye xol ak xalaatam lépp mi ngi fii saa bu ñu demee sa kër ga gan yuñ fa yóbbu bu ñu génnee rek mu woo ñu dañ am naa yéene lool bokk koog yéen toog ci baas ba ak kilifa ya fa nekk waaye yaram bi mënu ko toogaay bi moo ko mënul waaye na ngeen xam ne sama xel ak sama xalaat lépp ma nga fa kon nekk leen foofu ma nekk leen fii ci gan yi nga xam ne moom ngeen leen di indi kon loolu ak sant yàlla la di ñaan yàlla sa borom mi nga xam ne moo man lépp yal na ko yàlla yëkkati yal na yàlla saafara ak mbooleem koo xam ne tawat nga te am yéenay teew fii ci bas bi kon waaye nag di yëkkati kàddu imaam mi nga xam ne mooy sama waajur moom it kam li muy wax rek nee na ginnaaw bi mu santee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi sant bokki dëkkandoo yépp bokki taalibe yi mbooleem ñoo xam ne teew nañ fi rek imaam nee na mi ngi lay sant di la gërëm nee na bu amoon tuuti ak wér moom it fi lay yendu bokk koog ñun ngir cofeel gi mu am ci sëñ Basiru waaye tamit am ko ci dëkk bi am ko ci mbokki dëkkandoo yi nee na tamit mi ngi ñaanal sëñ Basiru mi nga xam ni moo taxawal bés bii nee na nam ko waxe woon te nga la xam ni dafa waaxu ba agsi dénk ko boppam tallal ko ay loxo ni ko ñaanal ma waaye nee na lam ko waxoon rek góorgóorlul
te ginnaaw bi nga amee sa digalu ñaari waajur yaa ngi liggéeyal Serigne Touba di liggéeyal ku mat a liggéeyal waaye tamit na nga ko bokk ak say dëkkandoo say am di jàmm ñi la yàlla booleel te nga góorgóorlu bu baax te xam ni yombul waaye bul na téetee di nga dem sàkkul say ñaanu waajur bu baax bul ko xeeb insha allahu rabbi soo ko déggoo ba ñu tifli la yoon wi nga dënmal li nga dem si kàttanu yàlla bi mu koy wax maa ngi toog jëwriñ Cheikh Mbengue ngi toog kon nee na mi ngi lay ñaanal yàlla sa borom guddal saw fan yàlla def la mag mu am ñam nga yàgg ko taxawee bis bi woo si bokki taaliba yépp ak kilifa yi l'islam bi rek moo leen ñor kon yal na yàlla dëgëral yal na yàlla guddal saw fan yàlla yokk ko sa wërsëg yàgg koo taxawee ak dëkk bi waaye nee na bul fàtte dëkkandoo bi nga xam ne mooy dëkk bi nee na foo man di toll na nga am ak yëg te dolli ko nee na am nga ko sax waaye na nga ko dolli bu baax li tax mu wax loolu mooy bu gan ñi ñëwoon te fekk ñu dëkk dina xaw a yéeme lool ndax boobaa dinañ laajte waaye nee na loolu dalu la na nga góorgóorlu bu baax ci say dëkkandoo ci mag ñi ak ndaw ñi naam yaa ngi si waaye yal na yàlla mottali ñu gën ci ànd ak laxasaay gën a fonkaat mag ñi bu baax ormar leen te yërëm ndaw ñi loolu de wax na ma ko waaye nee na mi ngi ñaanal dëkk bi yàlla sa borom dafa leen jàmm nee na yàlla na fi jàmm sax nee na yàlla na fi jàmm sax ñu bokk dëkkandoo yépp ci kàttanu yàlla ak baaxam du ma guddal ndax programme yi bari na li ma waxoon ëpp na loolu sax waaye lam ñu lott na di ko yëkkati waaye maa ngi wàcce foofu rek di ñaanal bokk yi fi teew yépp yal na yàlla faj seen aajo waajur yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal yal nañ ko yàgg a teewee ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bismillahi rahmani rahim wal asri innal insana lafi usr innal lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu jullit te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mbàkke mii teew nga xam ne moo fi teew jotaayu Ahmadul Xadim maam Xaadimu Rasuul muy Sëriñ Mustafaa ñu ngi lay siyaare baax Mbàkke bal di la jox sa wàccuwaay di ñaan suñu borom wéral la te guddal fan bi nga yàgg doxal sëriñ bi ay yitteem ci barke Sëriñ Tuubaa doole Seex Faal. xam naa di ci teg imaamu dëkk bi ak boroom dëkk bi ngir wa aatul buyuuta min abwaabihaa di nuyu mboolem ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan xalifa général bi nga xam ni yàlla dogal nañu nekk fii kenn ko ci nekk fa nga nekk jiite fa ña nga xam ni ñooy saw askan ñi ngi ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall ñu yàgg fi wér. lim bi moom de xeet rek moo ko waral waaye diggante Touba ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Laayeen ak Ñaseen yi ñoo fi nekk kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan kenn ku ci nekk fa nga fi nekk rek jiite ñi nga xam ni ñooy askan nga xam ni ñoom ñooy sa njaboot ñu ngi ñaan nga yàgg ñoom di wér te da ngay yéenee liggéey sa maam si borom kàttan la ba nga yëgg ko fu kawe sa njort ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. xam naa gaa yi baax rek moo tax ñu yëkkati kàddu di ñu ko jox waaye dañoo baaxoowul lii maa ngi ko wax sëñ bi léegi rek xam naa jamono fi egg rek waaye maam Cheikh Ibrahima Fall dalaa wax Sëriñ Tuubaa ab xajkat du bokk ak boroomam benn ndax ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall lañ léegi sëñ Bass ñu koy wax ñaar rek moo dox suñu duggante ak Cheikh Ibrahima Fall kon jigéen nañ ko lool soo fi toogee nag sant Mbàkke yëllul ñuy toogandoo yow ci kaw ndax dangaa agsi di ma nuyu
ma jàpp ni waroo ma fekk man ma toog nga di ma nuyu ma jóg di la toogal ba noppi nga toog ba noppi mu summi sama mbaxana àgg suuf màggal la ñu jëm Serigne Touba ndax yoon wi loolu rek lañ fi am te moom la fi maam Cheikh Rafal Serigne Touba doon doxe wax naa la léegi ci biir wax ni la Serigne Modou Aminata Fall yal na yàlla yokk ay leeram da daan wax naa ab néew day amul genn bëgg goo xam ne da koy sàkku ci diggante way sang ya nga xam ne ñoom ñoo koy sang lu may ni nem rek fu ñu ko jëmale rek foofu rek lay jëm kon day mel ni diggante Serigne Touba ak Cheikh Fall foofu la ñu féete xam naa li arab bi wax xayrul kàllaami maa xala wa dal la dafa feeñ ci jotaay bi gaa yu baax yii fi jël ay kàddu yàlla seere na ni li ñu fi wax lépp lu Serigne Touba bëgg la lu maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la sëñ Bass bisam bii tuuti na waaye allah doome na bis ëpp na ko wallaahi wala si liy feeñ tey ci ay njariñ ak i xéewal feeñu ci bis yi nga xam ne ñoo ko ëpp mbooloo ëpp ko ay xéewal te moom li muy gàtt li muy néew déggees na fi loo xam ne si ñi fi waxtaan ba bàyyi kenn ku ci nekk li nga fi wax rek wallaahi wala si fees na dellu xol sedd na tamit xol te ku bëgg lu baax ku leen duglu xam ni li ñu wax dara dëngu ci lépp jub ndax Serigne Touba nee na Cheikh Rafal nee na rek lañ fi wax te dafa tege ne ci xam-xam bu leer nañ duglu nag neex na may dégg moo ko gën ñi fi jël kàddu bañ tàmbalee ba ni ñu wàccee maa ngi leen di duglu waaye kenn ku ci nekk li nga wax doy na sëkk sori men FCL liñ naan du fi yemoon neex foofu rek lañ toll fi ne nii rawatina sëñ Ousmane mi nga xam ni xam naa course moom foo ko fekk rek su gaa yi tëbandoo poussière bi dana bari waaye du ñàkk arrivé ndax sëñ bii yëkkati fi ne fi kaddu yu am solo kaddu yoo xam ni boo déggee tuuti ci arab rek da nga xam ni lu su mën a dégg la lu leer la sëñ ñaseen nii jaar foofu macha allah oustaz Xaadim may ñëw foofu te lépp di benn surtout ci ak def ci sëñ Ousmane ñëw leeral ko léegi Moustapha nawaytu may jaddidoo sunnatul xaraaru ahmadu loolu dafa feeñ ci biir waxam maa ngi koy dégg mu ni jubluwuñ ci dara lu may kennal Serigne Touba te xam ni du moroom ak wér lu wér la xam nga am na loo xam ne si da ngay dégg gaa yi xamul di ko waxantu waaye foo ko Serigne Touba waxee ak ñi ko nit ñi tëkkee nañ ko jàppe dafa am différence mooy nix ma rijaaloo lahum ma jàllu nii lu wonaal waxtal anaay am na ñoo xam ne rek dañoo jàpp ni fi ne góor balaa mat góor day wëndeelu du foofu ci suñu classe gi rek fi ne da ngay am sa mbubb mu rafet di doon doom yi soxna nekk ci daara war a jàng ba wàcc jàng xam-xam tarbiya jaar ci daara yi ba yépp loo xam ne war nga koo xam nga xam ko doo fa xaar loolu da ngay cëppeelu dem wàcce kaamil boo fekkee laaj ci jukki yaa xam da ngay wax lu leer la yaa xam te lu leer nganam rek joxe lañ koy séddale nga jot sa wàll dem sa yoon yaatu na bari na léegi du fi jeex waaye li wér nag mooy nga jaar ci jaarukaay bi alxuraan ak xam-xam deesu ko politique deesu ko campagne li Serigne Touba da wax naa ku fi jëf ba mu jar ko ñu fay la ba mu jël ko moom maam Cheikh Rafal loolu rek moo fi nekk Serigne bi ñoom ñi fi nekkoon naxuñu kenn kon ñun buñ nax suñu bopp saxaaba yi nga xam dañ daa ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di xeex wala ñuy geer ñoom booy xool sax ñoom moom nix mari jàlloo loxum ma jàlloo nii war na waxtal annaay ndax fas yi ñu daan war nga xam ne dañuy dem ba purit bi nga xam ne génn ci gémmiñu fas furit yooyu rek bu la masa Allah sa aajo faj wala nga teg ko bët sakkantumaa nag léegi nga xam ni da ngay ñëw sol sa mbubb mu rafet sant Faaw la sant Mbàkke toog di foq say baaraam ñëw dal di ni tey de ganaar laa bëgg a reere bu dee taalibe bi mel ni man sax xar laa lay reer ngir sa jëmmi maam waaye da koo jar nag ndax maam moo ko defal loolu Serigne Touba moo ko liggéeyal yàlla suñu borom ba ngi ko du fi mos a jógee ca kaw ca kanam rek ñii dañ fay wax loo xam ne si mënuñ cee teg dara xanaa bu ñuy waxi nekk li rek waxi jàmbur la ñun war nañoo am xel mu dal ak njort lu rafet kenn rek ci doomi Serigne Touba muy sëñ Saliou Mbacke wax bi mu wax rek war na tax ñu gën a góorgóor gën a nekk benn gën a jaamu yàlla te gëm ko wóolu ko doyloo ko jëmi sëñ Touba Cheikh Rafal dafa wax ni kenn ku ci nekk yàlla sàkkal na la ñaari biir yoo xam ne si mi ngi ak yow ànd ak yow daal di wax ni benn bi sa biiru bopp bi nga xam ne yàlla moo la ko sàkkal bu mu doon sa yitte li ci war a dem yàlla dina la ko jox wax ni beneen bi ci des nag mooy sa biir bàmmeel loo fa deful doo ko fa fekk waxaat gars yi ngeen man de su ma àndoon ngeen baroo leen naa taxaw xaar leen su ma taxawee biir xaar leen gi su ma leen mu wëlbatiku gersu ngeen dëpp ngeen damay topp ci yéen waaye duñu mos a tàggoo loolu dal nam xel
kuy doomi sëñ Tuubaa dem ba wax la loolu war ngaa xam ni lii du ay caaxaan yoon wi du ay caaxaan yoon wi du ay campagne yoon wi du fo yoon wi du tricher yoon wi dafa doon yoon woo xam ne si sëriñ bi moo ko liggéeyee suñu borom ba mu fayee ko ñëpp xam nañ ko tey jii kon nañu xam ni sëriñ Tuubaa kenn du moom ñi ñuy tudd sax dafa rëy dafa gudd waaye ki ñu gàtt rek seex yi nga xam ne sëriñ Tuubaa da ko defar rek ku waxtaan ci ñoom rek boo amee dégg di nga xam ni kenn du ñoom sëñ Abdoulaye am na ko mos a ñëw ci moom di ko wax ni ko man Mbàkke bi ma waree dugg ci takk soxna damaa dem takk soxna waaye ma takk ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad waaye yàlla nattu ma njaboot naa waaye fi mu ne nii wàllu xiiwal dama ci sonn lool fu ne dinaa fa dugg soo ko am lu ma taal sëñ Abdoulaye ni ko sàllaa wax nga dëgg de waaye risuma xindallaa dañoo wax ni wërsëgu jaam yàlla waaye yi mu ci jaam yàlla yi daal di wax ni xoolal mala yi bi nga xam ni yàlla moo ko bind sàkk ko te kenn mos a gis mu yorog lasfer wala ak fital naa day wuti lu mu rayali boppam fa mu toog rek lay toog di xaar yàlla mu di am tan te doo gis mukk mu toog ba xiif lekk jot te lekkul wala nga gis ko mu xiif ba loof ba bëgg a naaw te mënta naaw ngir fande saa yu lekk jotee yàlla rayal ko mu lekk ba suur dem toogaat di xaar yàlla kon doyloo gum doyloo yàlla ak wóolu gum ko wóolu moo tax suñu borom fekk foofee ak teraanga joojee sëriñ bi wax na ni ku ma jox sa ndaw ma téye la sang mag dellu waxaat ci tasaw di saxaar ni bëgg naa ndaw muy mag lu waaye bëgg ma mag muy ndaw kon nañ xam ne sëriñ bi ku ko jox sa ndaw rek mu téye la sang mag loolu rek moo fi nekk nañ dollee góorgóorlu gëm ko wóolu ko bàyyi ko ak suñu bopp te xam ni defaral nañu suñu lépp lu des rek ci ñun la waaye ñoom wàcc nañu wallaahi wala sim ñoom ñii fi nekk nii tey jii dañoo doon ñoo xam si dañoo liggéey sëriñ bi ba yàlla fayal leen loo xam ne si ñëpp teg nañ ci ba tey jii kon nañ góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ñoo fi des di ay ndaw ñu fas yéene am jom am ngor delloo sëriñ Touba njëkkal du dara lu may lii nag parce que dégg naa yu mel nii fi ñuy jàng alxuraan muy barab yi nga xam ne dañ ko fay tàntal wala ñu ne fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne fa jàng xasee sëriñ Touba yi ëllëgee day puukaréew ci yeneen barab yi nga xam ne defuñu ko foofu kon sëñ Bass taxawal nga lu am solo li nga def nii yaag waa dëkk bi yal na jëm kanam yal na ko sëriñ bi nangu ci barkeb sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall nañ doolee góorgóorlu xam ni yoon wi luy may amu fi luy jaay rek moo fi nekk luy jaay nag ñaar moo la ci dimbali da ngay jaayante am njëg def sa poos soo jëndee yaa moom soo sànnee yaa xam soo mayee yaa xam waaye da ngaa jaayante ba mu ne sa poos nga jënd yaa moom lew na la doom yoonu jaayante la kon nañ góorgóorlu bu baax a baax te xam ni am na loo xam ni ndimbalu suñ borom la kenn moomu ca dara wala nga man ca dara yàlla rek la lu ko soob rek lay def te kulli shay'in bi yadillaahi lu mën a doon lu mi ngi ci loxo yàlla suñu borom maam Cheikh Rafal bari nañu koy dingat ump de ko rek moo tax ñu di ko dingat waaye ko ànd ak Serigne Touba du faat waxtu Moustapha waxtu dem ba mu tegul ko jullee war a nat asaka ak ay màkk ak yooyu loola du asaar dem ba liggéey jumaa joo xam ne si yàlla moo ko signal boppam ñu tudd ko la fa sut ñuy nodd di woo jaami yàlla kaay leen julli ñu tudd ko maam Cheikh Rafal kooku du jaahil te mos naa wax ne doom fii ma nekk day ci kër Serigne Touba ak samay daaray bopp ku fi jëf ba mu jar ko dañ la fay ba nga jar ko daal di wax ni ñaar rek ci misaal ki fi nekk di jàng alxuraan nga xam ci jàng alxuraan kese la yem ak ki fi nekk di takk ndigam maanaam mooy laxasaayu comme góor yàlla li ñuy def liggéey ci kër gi nee na ñoom ñaar doom ndax xam ngeen li seen différence ñu ne ko déedéet faal mu ne ndax xam ngeen ak ron ñu ne ko waaw mu ne ab ron ak nen ñu seen différence mel mu ne xanaa ron gi sute ko lu bari mu ne ki fi nekk nag takk ndigam di ma liggéeyal moo sute raw li ron gi sute nen bi noonu lay la xel la lay bal faral ñii lay taxal ak ña lay satal yaa wana ngir ma ni doxe am nga dërëm am nga ngërëm fab say dërëm jëndee ngërëm loo musa jur tabal këram ay junne daal nga daa joxe jaarama soxna tay na bu njaay li soxna jaara yarte jaay yaa ko musal waa njara njaay taw nga ñi rat na yaa texe yen doon la gay fa naa neeroot gaa yey nelaw ba naa xureet ba lay ginaar ni kurkure moo ko xewal daawul dox maam seexoo lépp luy bàyyi ko ci làmmiñ tudd yàlla moo ko gën kon ndokk bi nga tuddee bat maam Cheikh Ibrahima Fall waaye yéeme na moom ci digganteem ak Serigne Touba ñàkk a xam rek moo tax ñu di ko dinga waaye lu Serigne bi mos a bëgg te amewu ko ni mu ko bëgg Cheikh Fall ko sori waaye dina jalañ rek loola mat ngir wóolu gum ko wóoloon ak bëggum ko bëggoon ko dem ba bàyyi sa ndey bàyyi sa baay topp jëm rek ngir xam ni la muy wut moom mënu ko ñàkk te am na fa mu nekk muy Serigne Touba mu gis ko ni ko dann bàyyi léppam ba mu fayee ko ni mu ko fayee tey waaye ku goree war koo bàyyi
ak ñamu àndal ak ñamu am ngir jëmmi Sëñ Tuubaa nee na sax bu ma àndul Sëñ Tuubaa ba ëllëg yow man xëy ne ma naxee mbaay jaral na ma moo tax de am loo xam ne ay sañ-sañ la te su ko nit dee def ka xamul di ko critiquer ñàkk a xam la dégg naa Sëñ Tuubaa mos na ko yónni muy dox di dem taseeg genn góor mu ne ko doom ba jàmm nga am nga dafa doy waar ndax Cheikh Ibrahima kenn xamul loolu noo mu sa toll noo mu sa mel doom la lay wooye doom rek la lay wooye feeñ na nag ndax fi mu nii tey koo mën a doon nga di bàyyi fa da nga ko naan bàyyi mais bàyyi boo xam ne yow bi nga ko naan bàyyi xamoo fu mu la jure kooku boo amee tuuti xam-xam moom looy wax ci moom rek ne loo xam bàyyi fa da nga ko naan bàyyi te bàyyi bi ngay wax bàyyi mënoo ko sànn force bàyyi koo xamoo fu mu la jure boo amee xam-xam teel ci moom la looy wax ci moom mu doon loo xam Cheikh Ibrahima ku mu sa doon ku ne ku wax doom la lay wax doom rek lay wax ak yow dégg naa muy dox ci yónneen Serigne Touba dajee genn góor bi mu dajee moom ni ko doom ba jàmm nga mu ne ko jàmm rek mu ne ko foo jëm nii mu ne ko man de dama doon doxantu rek xam naa dajee yow mu ne ko mu ne ko waaw kay kon baax na jërëjëf mu ne ko man de ci liggéey Sëñ Bamba laa nekk nii kon de ma di jàll man dal di wéy dem bi mu wàññi koo mu ñëwaat tasewaat ak moom foofa dégg naa keroog maam Cheikh Rafal da ko ni doom yow de kenn mënu laa tee jariñu noonu la ko Cheikh Rafal wax da koo saaga doom yow de kenn mënu laa tee jariñu ne mu ni groupe ni ko ku baax lu tax nga wax loolu mu ne ko damaa xam ne liggéey bi ma Sëriñ Tuubaa di liggéey mu ni yónneen ma dox taseeg yow bi may dem wàññi ko waat taseeg yow fii sa aajo faju na yow loolu feeñ na fi bu yàggu rek sëñ Cheikh Jëmmu Fall mi da daan def ndeysaan ku ñëw di ñaan lu ci moom mag ñi ko xam dëgg dañ daan def bu leen ñaanalee ba pare dañ ko naan Fall ñaanal ñu saaga ñu ndey ñu soog a def ngir ñoom bu leen saaga rek seen aajo faju kon loolu dafa suñ borom la am na ñoo xam ne si dégg naa dafa mosoon nekk di liggéey ci liggéey Serigne Touba ba waxtu julli jot am kenn ku ñëw ci moom nag Ibra Fall mu ne ko Mbàkke sama borom mu ne ko fan nga gis ne dalay Baqara ba Naas ngay liggéey ba waxtu suñu borom bi jot te ñu noddu ko te bàyyi woo li nga def ñëw jox yàlla lim moom maa ngi seen doom wax nga dëgg de ni ko doom wax nga dëgg ba mu ñetti yoon ni ko waaye dangaa xamul rek doom waaye boo xamoon doo ma wax loolu daal ni ko xanaa xamoon ni booy liggéey Sëñ Bamba ñàkk wi génn sa yaram ak sa bàkkaar mooy àndro daal ni ko julli yër sa bàmme rek la yër sa bàmme nag da wuti loo ci def ba léegi fekk moo ko gën daal ni doom njébbal pàkk la pàkkat ba nga demee di ko jënd fekk nga mu doon suufus kese waaye bu nga ko jëndee ba pare féeg di foofu dara nekkul la fa dara gënta wóolu nga gis comme sëñ bi Mbàkke tey jii mu neex la lool sopp ko wóolu ko kenn yebul la ci moom nga ñëw ni ko aslamtu nafsi jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira loo ma digal dinaa ko def te doo ma gis mukk ci li ñuy tere màggal ñëw rek ci tënk rek nga war a jaayante fi donte benn ganaar yóbbul ko waxuma ay gëléemi ki kii sax màggal ñëw nga dem daal di faneen te bu ñu wootee rek nga ni sëñ bi de kenn rek la sëñ Cheikh digal da ko daan wax naa ku wax ni gars yi mën nañ fa gars yi dem bala te du tee moom li mu war a faj dana ko faj waaye jébbulu ba noppi la nga fa war a def defoo ko fa defe ne am nga fa dara amoo fa dara maanaam jigéen ju sori dafa am sori ju jigéen dafa am Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni loo ma gëm loo ma bëgg te newoo ci ndigal yaay ka ma sori waaye nag loo ma sori te ni ci ndigal yaay ka ma jege kon nañu bàyyi sëriñ bi xel bu baax a baax a baax a baax maam Cheikh am na jaari taalibe yoo xam ne koo liggéeyaloon ba mu wàcce leen muy leen fii ku fi jëf ba mu jar ko dañ la fay ba mu jar ko bu leen waxal tu mukk wala ngeen di ngeen woo ci lu dëgg benn bis ñu dem ba gëj a gisante nga xam ni fàttante nañ ñuy dox ba fekk benn pël boo xam ni pël bi dañ ko yaral aw nag biñ koy reyee nag bi nag waa ñu ëmb ba dis gan ñoom ñaar ñu daje di ñu waxtaanee kenn ko ci nekk dal di bind ko ndeysaan ak sa morom ci daara ji nekkoon ak yooyu bu ñu demee noonu kenn ki ne ko xëy waa yaaram mu ne ko nag bi dafa ëmb mu ne ko waaye nag bi dafa ëmb waaye nag bi jigéen la ëmb yes ni ko yow kon amoo bëti xol nag góor la ëmb ñu xatabante loolu ñoom ñaar bi ñu wanee pël bi ginnaaw dañoo dox tuuti rek nag bi am doom bi mu amee doom pël bi ay daw dab leen ayu leen ñu taxaw mu ñëw mu leen yéen day seen wax ji de xaw ma nu mu demee waaye xam naa day ki ngeen doon liggéeyal day am na lu mu def ci yéen seen ñaari wax yépp day am na nag bi dafa seex am na góor am na jigéen ñu jóge foofu ñëw njaarim fekk suñ maam Cheikh bi ñu wax ak maam Cheikh rek dañoo liw ak moom mu xeexee doom jëru maa wax xam naa lépp pël boobee yéen a ko way may nag waaye waru woon a am nag heure bii waxoon naa ne fii ku fi liggéey ba mu jar ko ñu fay la ba mu jar ko kon nañu bàyyi xel xam ni sëriñ bi rek a fi ne maa ngi jéggulu kàddu yu gudd yi te solo si bëriwul sëñ bi Mbàkke dafa maa wax léegi ni ma sëriñ bi de yéen a fi nekkal waa kër sëñ Touba say wax day dugg samay wax ma ne ko loolu de ndigal la waaye day donte ci li biir li ma wax léegi rek donte da ngaa wax sax saaga ñu rek ñun ñi sant Fall de xaw ma ñeneen waaye ñu neex nañu ndax yaa ngi waxtaan ci biir waxtaan léegi rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon a bind sa waaye teewul am nañ tànn ku ñuy bind moom moo tax kon day am loolu coobare yàlla suñu borom la kon Mbàkke Bàll loo fi wax rek doy na ñu sëkk te ngeen ñaanal xale yi nag
nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy turu sëñ Abo. sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha moom ci ak sëriñ Abo Mbacke. maa ngi nuyu imaamu dëkk bi ak borom dëkk bi. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu imaamu dëkk bi ak borom dëkk bi. maa ngi nuyu sëñ Assane ak sëñ Saliou ak ñi ci yëkkati kàddu yëpp. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bu baax sëriñ Assane mi nga xam ne moom la yëkkati kàddu gi léegi ak sëriñ Saliou Fall mi rakam ak mboolem ñi jotale seen kàddu ñëpp ci mbooloo mi ngi leen di nuyu. man nag kàddu sama kàddu kilifa laa yore. sëriñ bi nee na moom nag kàddu kilifa am la yore. te wax ci sa kàddu kilifa dafa jafe. te nee na wax ci sa kàddu kilifa dafa jafe. waaye dinaa ko jottalee lu ma mën rek. nee na dina ko jottalee lu mu mën rek. di ñaan lu ci dog ngànt ngeen jéggal ma ko. nee na di ñaan lu ci dog ngànt rek ñu jéggal ko. ndax bis bi ni mu ñoree sëñ bi. ndax nee na bis bi ni mu ñoree sëñ bi. bu sañoon moo fi ñëw teewal boppam wax yëkkati ay kàddu yu boppam. nee na bu sañoon sëriñ bi mooy ñëwal boppam yëkkati ay kàddu boppam. ndax digganteem ak sëñ Saliou. ndax digganteem ak sëriñ Basiiru. ak ñoom sëñ Nguuda ak seeni waajur. ak sëriñ Nguuda ak seeni waajur. diggante bi ëpp na fanweeri at. nee na diggante bi ëpp na fanweeri at. te bis bi itam yitteel na ko lool. nee na te bis bi itam yitteel na ko lool. ndax barki dem ba léegi ma ci soñ. nee na barki dem ba léegi mi ngi ko ci soñ. ba bi may ñëw ci yoon bi mi ngi may woo. nee na bi muy ñëw ci yoon bi mi ngi koy woo. ngir yitte gu ko bis bi yitteel. nee na ngir yitteel bi ko bis bi yitteel. bu mag bi nga xam ne moom lañu yaakaar tey ak ëllëg. nee na sëriñ bu mag bi nga xam ne moom lañu yaakaar tey ak ëllëg. moo tax mu indi baatu màggal. nee na moo tax mu indi baatu màggal. màggal mooy cant. nee na màggal mooy cant. sëñ bi itam nee na mi ngi sant waa dëkk bi yëpp. nee na sëriñ bi nee na mi ngi sant tamit waa dëkk bépp. mi ngi gërëm waa dëkk bi yëpp. nee na mi ngi gërëm it waa dëkk bépp. ndax su fi ñëwee dana gis taxawaay bi ak yëg gi ngeen ko yëg. nee na bu fi ñëwee dana gis taxawaay ak yëg gi ko waa dëkk bépp yëg. moo tax bis bi yitteel na ko te ñor na ko lool. nee na moo tax bis bi yitteel na ko te ñor na ko lool. maa ngi di soññee itam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bis yu mel nii. nee na di soññee tamit ci liggéeyal Cheikhul Khadim ci bis yu mel nii. ndax bis la boo xamante si nii waxuma la liggéey gi rek waaye dajee bi rek ak gisante bi dana am leneen lu mu jëf ci xol yi. nee na liggéey la boo xam ni waxuma la dajee bi waaye dana am leneen lu mu def ci xol yi. di ñaan bis bi mu nekk bis boo xamante si nii dana gën a yaatu saa su ne di jëriñ ñi ñëpp. nee na di ñaan bis bi doon bis boo xam ne dana gën a yaatu jëriñ ñëpp. ba ñëpp mën cee jëriñoo. nee na ba ñëpp mën cee jëriñoo. sëñ bi nee na mi ngi sant sëñ Basiiru di sant sëñ Nguuda ak waa kër gi yëpp. sëñ bi nee na mi ngi sant sëñ Basiiru di sant sëñ Nguuda ak waa kër gi yëpp. waaw di te it du leen fàtte benn yoon mi ngi leen ñaanal saa su ne. nee na du leen fàtte benn yoon mi ngi leen di ñaanal saa su ne. ndax dëkk bi daa nekk dëkk boo xam ne bokk na dëkk yi njëkk a ñëw ci tund wi. nee na dëkk bi daa bokk ci dëkk yoo xam ne ci la njëkk a ñëw ci tund wi. démb rek mi ma koy wax. nee na démb rek mi ko koy wax. te boobaak léegi ëpp na fanweeri at. nee na te boobaak léegi ëpp na fanweeri at. kon nag kàddu yi man dama ci lot. nee na kàddu yi moom da cee lot. ngir mottali ko. ndax dañuy wax ne ndaw kum teewal rek mooy jëmmam. nee na dañuy wax ndaw kum teewal rek mooy jëmmam. waaye moo tax rek ma yëkkati kàddu yi. nee na moo tax rek mu yëkkati kàddu yi. waaye maa ngi koy jéggalu bu baax. nee na waaye mi ngi koy jéggalu bu baax. maa ngi koy tuubal gaa yi ñëpp. nee na mi ngi koy tuubal ñi fi nekk ñëpp. di leen ñaanal suñu borom yokku leen. di leen ñaanal suñu borom yokku leen. te faj aajo yi. te dimbali leen. li ëpp solo ci murit mu defal leen ko muy bëgg Sëriñ Tuubaa. li ëpp solo ci murit mu defal leen ko muy bëgg Sëriñ Tuubaa. kon yàlla jariñ ñëpp. nee na kon nag yàlla jariñ ñëpp. barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. asalaamaaleykum wa rahmatulah. fu waaye toog na tàllal loxo sëriñ bi ñaan. bëgg li ko lambam ba bëgg li ko soppem ba musu tawa ma buru daarale ma dusbina wa xawina wa kullana wa xablana muslim kitaabu rabbana wa sallallahu ala nabi wa sallim